kon dañ koo baare. yàgg na. yow moom li ko desee kat bareetul. waaye nag bu am dara lu la mel. wuyu Alioune Mbaye li ñu def keroog nan nga ko mënee luyee loolu oto nga jël sa oto bu xënt bu bon boobu di xur-xuri nga xam ne kees kese la trian xaas bi dem luyeel ñu ko ma waroon dem ca xew ma wut lu ma fa am mujjatuma faa am leen nga yàqal ma li ngay bon te ñàkk dimbali ma sa yoon nekk ci dégg yàqkat bu bon bi nga doon yow lu tax loo dugg rek mu yàqu sa boppu af bi ngay mel ni kuy feeñal yow lu tax nga bon Alioune Mbaye Alioune Mbaye bul am benn problème ci affaire abi. ok waaw tegal lépp sama loxo. heure bu amee doom rek man lépp dinaa ko toppatoo li jënd. lan nga day bëgg a am doom day waaj a am doom alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf yàlla woote yàllaa gën bu nit de waaye lii moom xéewali kese la Alioune Mbaye santal yàlla nii laa ko géntee démb nii man daal maa tëdd di nelaw ba xaaju guddi rek jànk ma gént Alioune Mbaye ñu ne Abi Ngiraan am na doom bu lan ñu ne doom bu jigéen yaa ngi dégg ma nekk ci hôpital ba ngeen jël xaalis bi yëpp teg ko sama loxo may jaagar yi nii di fay médecin ya ko defee affaire ndekete am na sant yàlla war na jaam di Alioune Mbaye alhamdulilah rabbil alamin macha allah man sama làmmiñ amul cat xéewal doo nga ciy nekk Alioune Mbaye billaahi jànq santal yàlla Alioune Mbaye nag sa doomu ndey la am nga xew de am nga xew mu rëy sax xewu Alioune Mbaye sa xew la waxoon naa la ko yaa ngi dégg ba pare Alioune Mbaye fu mu riireewul si ci yow ñëpp naan doomu ndey may mun a la doomu ndey may mun a la mu bëgg la ba jël suñu diggante dugg ci sax ma bàyyi ko xam ne da ngeen a bëggante Alioune Mbaye moom it nit ko baax la yaa ngi dégg ñu ne ko am doom ñu ne Alioune Mbaye ki mu doon bëgganteel am na doom bu jigéen wisin na ba noppi loolu koy xéewal la préparé nag am nga xew mu rëy rëy waru ñoo am gàcce mukk mbaa denc nga Alioune Mbaye yow nag denc nga dara Alioune Mbaye am nga loo dencoo leen dara sañoo leen loolu de man xajuma ci gàcce daf may ñiisal may gën a waaw xajuma ci gàcce waaw man mii xurtaba bi dong denc naa fukki junni wala lu ko ëpp ko booba tey maa ngi condamné ndekete yéen dencoo leen jànk sañoo loolu jànk wool say mbokk miraasal sa bopp waaw jaay say takkaay jaay say biisu jaay say yére ngeen boole loolu lépp teg ko ci sama loxo waaw jar na ko teg leen lépp sama loxo ñu xew mu riis bu ko defee loolu mooy potu ndaale am na ndox naanaan soo maroon naan sax dangay naan waaw ndax man mii forna ci weewu bay Alioune Mbaye sax ma ko wax Alioune Mbaye moo ma ko wax Alioune Mbaye yaa ngi dégg nee na su amee doom bu dee jigéen yow la koy tuddee moo ko wax su dee góor la bëgg gi mu la bëgg pour eggale yéene ji mu taqalee tur bi def ko may mun a aan sa doomu ndey bi Tafa Ndong santam sax du ko santale Ndong la koy santale xanaa loolu neex na Alioune Mbaye xoolal wuy ma xam nga noo bëgg ma jox la nga dem balaa muy guddi ndax xalamkat bi na teel a ñëw amul benn problème yaa ngi dégg jànk ban xalamkat taxawal ma expliqué la ban xalamkat jànk kon affaire xalamkat bi danga ko jox Alioune Mbaye ne ko mënoo res ak xalamkat bi delloo ko ni ko na ko daaro res retiré affaire xalamkat bi yow Alioune Mbaye mii nga xam ni bon la sàcc la trian la bu bon waaw gànc la gaja ngeen la xoltu banaana la boo ko dëggee tarxi bu téyewaat sama loxo bu ko jox 20 000 ëpp na de Alioune Mbaye wuy ma bu yóbbu 20 000 pour la mbay 10 000 Alioune Mbaye 10 000 20 francs noo koy passé di ko yóbbu Alioune Mbaye kon ci kanam na teel a ñëw de taxaw ma wër na ya bu trian la billaahi xalamkatu trian la fi indi jànk xàmmeetuma la jànk maa la resaloon sa yëpp bàyyil Alioune Mbaye mii nga xam sàcc la nga dugal ko suñu diggante ñun ñaar daara mënoo gérer lépp man mën naa koo gérer man boo ma joxoon sax 1000 francs ma paas léegi indi la xalamkat dama bëgg a gérer lépp di jaagar man loolu moo may yaram nii ma happiness léegi nañ dem nga jàppale ma ci sama sol sa sol lu sama yoon ci sama sol habillement zéro sa solo robu bon yaa xam loo sol sa bopp man li ma bëgg a def jox ma ko ma def ko boisson yee xalamkat bee jànk doo taxaw ma tegal yow jànk sànq ba tey maa ngi la nga taxaw nga expliqué ma nangu woo maa wuyu ci li ma bëgg jànk léegi xew mi lan laa ci def doo ma jox sax dara ci biir xew bi sax ma yëg ci sama bopp jaagar danga may seetaan nii rek frustré ma wuy ma léegi jox ma wàllu boisson bi ak gâteau yi ma dem jëndi ko indi xaalis bi daara xool loolu lépp jaru ko bëgguma laa sonal commandé naa ci internet bi ak waa Hello Food waa cag-cag dinañu livré gâteau bi ak boisson yi mu jéem man cag-cag ak Hello Food man ma mel ni si ngoom Hollywood rek tafu nii jànk waaw baax na yow dinaa la xamal leen nag ñeenti anniversaire yi nga keree ci at bi yëpp bee ci gën a naqari dara baaxu ci yëguma ci sama bopp jaagar-jaagarewu ma defal lu la neex baax na bécce bi ci boppam moom nga ma iñaane waaw te ngaa bañ a waxee noonu daaro danga xam ne honorable lu mu fi bàyyi maak yow ñoo ko nar a séddoo lu fi honorable bàyyi ci lan xaalis waaw ñaata xamaguma ñaata la fi bàyyi waaye lu mu fi bàyyi ñu séddoo ko ci digg bi damaa mus a lekk dara bala loolu moom dëgg la waaye tey danga maa réservé rek sa jaagar-jaagarewu ma benn yoon loolu moo ma métti yaa ngi dégg tey yëguma fi dara ci biir kër gi sentiruma sama bopp léegi mbirum abi bi jox ma mbirum xew mi yëpp sama loxo
amul problème loolu duñu boole naa jël lépp teg ko sa loxo. D'accord. yal na abi am ak doom ak jàmm ak salaam amiin rek. am na doom ba noppi kay doom ji kay damay ragal ñu woo ñu léegi am na doom waaw léegi loolu moom bàyyi ma res ko. bii robe laa yi doon moom xalaat ñett yëpp a sol rafet. Bonsoir. Ça va? Ana Mounas? waaw robe beeg dafa mel ni moom mooy sone xaama ubbil ko robe beeg weccet kay. muy dem kay yow kii kan moo doon fëgg muy yow kan moo ubbil woon bi ah kii nga ubbil kan la muy dem waxuma la woon bu mu fi nekkatee ku sone bul ubbi kan la kan moo doon fëgg Moomad ana rakk man de foog naan duute fi ñëwaat ça va Ça va Ana May? may dafa dem hôpital Ah bon? sama wujju yaay moo feebar dafa feebar metti xam nga moom da daan liggéeyaate waaw da daan dafa ñime woon sëriñtu bi mu nekkee jéeg di liggéeyaate di def lu bon daal yaa ngi dégg nga léegi nag liggéey yooyu mu daan def daan na liggéey ba liggéeyaale sama yaay sax waaye liggéey bi daawul jàpp ndax ñun borom yi rab lan xam nga rek def ko lu bon mu këpp ci kawam bu liggéey bañ mënatu la wax bu liggéey ni karaj kay Metti na torop metti na kay léegi nag may mun a ci xolam bu rafet saka man munuma dem ci yooyu damaa xaw a ragal moo ma fiite mag ma ne ko mu dem hôpital ci leen ko yóbbu Abbas Ndaw Ah bon? Abbas Ndaw? Abbas Ndaw Mais man defe ne Abbas Ndaw dañu nekk en grève. te en waaw plus, grève nan sa mais tuuti nit nga fa moom kay ku fa ne baax na nan ci ñu ngi si wax clinique yi di xar en plus médecin yu mag yëpp léegi ñoom ñu ngi si clinique yi di xar mat ah. clinique clinique yi fa lañu xaree mat. waaye clinique daa seer dafa seet trop ñun yoruñu xaar dañuy taqale rek bàyyi ko noonu déggoo li ma la wax lu ñu ci am waaye moo may mën a ñu yóbbu ko si clinique privée ah. du agent wuy ma ëpp naa def jattawoo waaw bàyyi ko foofu rek déggoo li ma la wax lu ko ci dalit suñu yoon nekku ci yàlla suñu xol bu rafetan tooñ rek mooñ tooñ ñi léegi nag may mun a moom doom moo nekk hôpital ba dafa wéet il faut nga dem wéetali may wéetali ko Oumy Diagne wàcc bu ko defee ñu tëj kër gi loolu la kay ñu tëj kër gi may mun a nag mu mun a nag bu may ñëw ma indaalee ko dara ndax hôpital ba dañuy bindi ordonnance rek foofu boo fa yoru xaar doo toog loolu amul problème waaw pour loolu amul problème. Ça va? Ça va ça va. daal naa def sëñ bi Ça va. Asa Faye waaw kay temps yëpp maa ngi ci bëggoon a waxtaan ak yow sax benn problème bu ndaw waaw yàllaa la indi yaa ngi dégg jigéen amul droit bëggante ak nit entre copain ak copine ngeen di génn ba mënatoo leen génn nga ne ko suñu diggante na fi am amoo ci droit Bien sûr. ñu bàyyante Bien sûr. moo ma jaaxal léegi nag man may génn ak nit man la dal sax yaa ngi dégg bàyyi ma mu ne duma bàyyi topp ma rek fatt ma ni poussière yaa ngi dégg ferenkulaay sama contrôle xol bi ni duma bàyyi dafa mel ni benn jigéen a juddu rek muy man langal ma ko rek kooku da lay persécuter. bu baax fajar teel mu toogaanu ma timis 5 heures yaa ngi dégg dama dem ba jaxasoo bi mu toll nii xamatuma lu may def woo sonn naa léegi nag ma lay laaj yéen homme de tenue yi loolu lan ngeen ci mën mais loolu man maa ci gën a gaaw. danga may jox ay coordonnées may yeesu këram fajar. mettre ko en garde à vue 48 heures. 48 heures 48 heures. ni ko keroog tëj ko tëj. damm caabi ja damm caabi sànni. merci Ouais. alhamdulilah rabbi alamin waaw loolu maa ci gën a. jàpp dara nan def xale yi dem. jàppale ma ci nu mu gën a gaawee tëjal ma ko ba damm caabi non loolu moom ay naa ci. waaw loolu dina ma neex trop tëj